ay gagné ay marché ñun doomu ñun. au moment où ñoom Bocar Samba Dièye na ñun lañ ñeneen. ñun bëgguñ suñu bopp. il paraît kenn rek lañ ci boole de du Moustapha Tall sax de. na beneen tur bi dama ne balaa may dee ñu naan xaw ma naar bi li mu proposé ma jox la daal exemple su ne juróomi dërëm man sénégalais bi amet ma ñëw wax juróom benn état bi nag neexul ba neexul mais juróomi dërëm moo gën a tuuti kon moom lay jël ñi soumissionné patati patata condition yi ñuy ngóor gi di defaral nasaraan yi ak borom xonq noppi yeeg naar yi nañ ko defaral sénégalais yi ñu xool. mais xaritoo gi ci am nag. nañ leen ko defaral. est-ce que xam nga dafa am xarit. ñoo koy laam-laamee de. dimbali woo sa waa réew lépp lu fi xeetoo wàllu alal ngeen jox ko waa bitim réew te waa bitim réew yi nii ñëw teg leen gàcce ay Total ay Sonatel presque 190 milliards de bénéfice naan dama lay may 200 millions ay Total naan samay 200 xaw ma 300 millions dama koy def en carburant tubaab yi nay nañ ñu sax yëkkati xaalis jox ñu te ña nga dajale seen milliards yi yóbbu seen réew ngir dimbalee ko waa France te yow li nga am ci teraanga yi fii nga ko jëlee mbas mi dugg fi président de la république woote. Yaya Jammeh am na fu mu baax am na fu mu baaxul bu doon moom la moo nekk Sénégal gi ku ci nekk danaan la di nga joxe temps boo ko mënul tu quittes ce pays tey avant cet après-midi. dëgg la de. waaw bi dañoo yabaate. ñu ñaan waati de ceeb bi nag di ngeen ko séddale ci nu mu jaaree yoon. ceeb bi di jaar si yoon na xam naa ne chef de quartier yi jot a bind. moom rek moo ciy sénégalais. dañoo bind ña leen neex. ku nekk société Koungheul kooku moom yëguma ko mais tey journaux yi moom Moustapha Ndiaye bii laa ci gis dama fàtte woon turam moom rek laa ci gis ci koo xam ni sénégalais la bu bokk ci marché bi mais lii est-ce que yoon la tamit koo xam ne mais man ba ma juddoo ba tey man Bocar Samba Dièye xawuma ko man mosuma ko gis mais man moom laa mës a dégg ci koo xam ne dañ koy tudd ci wàllu ceeb ci réewum Sénégal ak Moustapha Tall. waaw bu ma juddoo ba tey man ñii laay dégg ci wàllu importation ceeb. waaye baax na. kii ñëw ne man 4 ans ci ginnaaw laa commencé importer ceeb. baax na bàyyi sa kebaab yu saf yi feenee ñëw dugg ci importation ceeb 4 ans ci ginnaaw. ba baax na. léegi moom kan la mës a jaay ceeb. lu ma la fi waxoon. moom kan la mës a jaay ceeb laa bëgg a xam. lu ma la fi waxoon. nañu tonton nañu jógee rey nañu rey. amee non c'est grave de. nañu rey. man de damaa tonton daal fi mu nekk nii li ma wax tey ma mbay ci télé ba bi mu naan ma ngeen waa Tëngéej ma ne ko ba ngeen wax ko fi xanaa ñun ñii sax li ñuy tuumaal ne dañoo dof yëpp tonton amu fa 50% yéen nag yéen Tëngéej yéen a voté ba voté xar yaak ginaar ya ba ngeen jàmbat ko fi rek ba ngeen jàmbat fi lekk wala dara xoolal sombi leen ko yéen a koy naan tonton na doxal